di ñoo ngi delluwaat di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di seere ne jaamu bi yàlla la di seere ne ndawal yàlla la di royukaayub képp ku yàlla na mu ci moom texe ñu ngi ñaanal sunu way dawlee ca barsax yàlla na leen yàlla yërëm te jégal leen maa ngi ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci njub ba faw ginnaaw loolu bokk juddi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla sunu borom ragal yàlla sabab la buy tax nit ki mën a am cofeelu sunu borom ragal yàlla sabab la buy tax nit mën a am ak texe ci àjjana sunu borom yi tabaraka wa taala bokk julli di sunu waxtaanu tey ñi ngi bëgg a taxaw ci aaya bi nga xam ne sunu borom da cay leeral ñi nga xam ne seen yitte seenu bëgg seenu jubluwaay seenu yëngute lépp alaaxira ñooñee yàlla nee na seen jëf de gërëm naa ko te mooy jëf la joo xam ne jëf ju yàlla di sant la bokki jullit yi xam nañ ne gëm yawmal xiyaamatul akbar daa bokk suñuy pas-pasi ngëm lislaam kene yu ko taaw muy juróom benn kene yooyu nga xam ne moo yanu ngëmu jullit bi gëm yawmal xiyaam benn la ca kene yooyee nga xam ne juróom benn kene la moo tax doomu aadama bi la xel nangu mooy nit ki su gëmee yawmal qiyaam tamit dëgg war na kaa yitteel moo tax yàlla sunu borom tabaraka wa taala di wax ne nit ñi ñaari xaaj lañ am na ci ñoo xam ne li ñu bëgg te di ko sàkku nga xam ne seen yitte yépp mooy tey adduna yàlla nee na ñooñu danaa leen jox adduna kat ñooñu nga xam ne bëgguñ dara ëllëg tey rek lañ gis yàlla ne danaa leen jox tey dana am ñoo xam ne danaa leen jox tey am na ñoo xam sax dañ bëgg tey waaye du ma leen ko jox waaye dana am ñoo xam ne ni ñu bëggee àdduna noonu laa leen joxe àdduna waaye ginnaaw bu àdduna jeexee nag seenu pay ga ma leen di payee mooy lan mooy sawara waliyaadu billah man kaana yuridu al-aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nurid summa jaalna lahu jahannama yaslaha mazmuman madxura kon bokk julli dafay mel ne doomu aadama mënut a ñàkk muy bëgg ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun ñi am nga loo bëgg loola nga bëgg it gis nga ne bëgg nga bëgg tax na ba yaa ngi sonn sa kemt lay kàttan ngir am loola nga bëgg benn muy àdduna wala muy alaxira bëgg àdduna bëgg alaxira mënuñu ànd loolu lañ ko bàyyi xel ba bokk jullit yi bu ñu mënoon ànd kon yàlla du wax naan man kaana yuridul aajila di wax ma man araada al axira bu ñu mën a ànd rek benn leen doon fu leen fekk nit ku bëgg àdduna mënut a bëgg alaxira fu leen fekk ku bëgg yàlla dëgg bëgg ëllëg yawmal xiyaam it mënut a bëgg àdduna léegi nag kenn ku nekk ci ñun ñi na xool moom lan la bëgg bëgg gi pas-pas bi da koy lal fii ni koo gis naan ëllëg la bëgg daa bëgg yawmal xiyaam lool di ko waajal ca xol ba la ko tibbee mooy tax cër yi buy jëf rek nga xam ne kii jëfalu tey lu am solo la bokki jullit yi jàmm bi balaa jëf mu xool lan moo lay taay jëf ji kon ki ñu waxtaane tey muy ki bëgg àdduna wala boog ki bëgg àllaaxira yan taxawaay la war a am na ngeen xam ne ki bëgg àdduna ak ki bëgg àllaaxira yàlla ne ñoom ñëpp laay jox kullan numiddu haula wa haula min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahsura yàlla ne ki bëgg àdduna ki bëgg àllaaxira ñoom ñëpp danaa leen jox te li ñu am lu ñu am rek maa leen ko jox min ataai rabbik kon ndeke ki bëgg àdduna yàlla jox na ko ki bëgg àllaaxira yàlla jox na ko léeg-léeg gis koo xam ne bëgg na àdduna te yàlla du ko jox àdduna allahu akbar
waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag képp ku bëgg diine moom maanaam yàlla dana jox àdduna ku bëgg àdduna ak ku ko bëggut waaye diine moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëggu diine yàlla du ko jox diine dañ gis ko xam ne li ko yàlla jox ci àdduna ci wërsëg waaye gisu ko sax boo ko xoolee doo jàpp ne kii yor na dara ndax lan mooy mbëggeelam dëgg du loolu moom alaxira lay waajal moo tax bokk jullit yi dana baax lool xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yitteem mooy alaxira nee na kooku li ko yàlla ñi ko xéwale mooy da koy dajaleel mbooloom ba ca teg mooy sunu borom day jël xol ba lam am lépp maanaam am koomam ci biir xolam lay nekk lu ma bëgg a wax foofu lu bëgg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg wax loolu mooy fii ne ki nga xam ne bëgg na alaxira saa bu xëyee moom danaan waa man lan laa defal yàlla doy li gi nekk ci moom lu mu am rek day rëy ci moom maanaam lu mu am ci àdduna day rëy ci moom loolu waa man laa defal yàlla ndax moom dëgg yittee mooy du àdduna moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen yàlla day def alxinaahu fi xalbi nee na kooku donte yàlla jox na ko àdduna it xol ba moom allah rek fa nekk ki nga xam ne nag àdduna rek la bëgg subhanallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku yàlla sunu borom tabaraka wa taala dafay tàqale mbooloom kër guddeeg bëccëg tey li mu am du ko gis subhanallah wa bihamdi ku bëgg àdduna fii lu mu am la mu amagul lay xam waaye li mu am gisatu ko rek naa ñun ñëpp ka xam ngeen li ñu sonal mooy fii ni kenn ku ne bu doon saa boo xëy yaa ngi sant yàlla ci lim la jox waaw man la defal yàlla ba mu defal ma lii kon lu ci doole ko da nga naan bénéfice la waaye yàlla bàyyiwuma waaye gis nga ki bëgg àdduna li mu yor ci ay compte banque li mu yor ci ay magasin li mu yooyu di ko gis saa bu xëyee nan lay yi ma amagul rek lay xalaat subhanallah wa bihamdi maadaama yàlla jox na ko lu bari gis ko moom ndax lan mooy xool ba yàlla nekku fa àdduna rek fa nekk moo tax lu mu am ci àdduna rek di xalaataat leneen bokk jullit yi lu am solo la jullit bi di bàyyi xel bu baax a baax pas-pasam boobu te alaxira mee ñu jëm koo gis mu bëgg ko du sàggane jaamu yàlla wala bokk jullit xam ngeen ne jaamu yàlla ku koy def ëllëg a tax ku leen gis ñu naan daa fonk jàkka aka fonk julli juróom aka fonk yooyu bokk julli di nattukaay la bu nit ki mën a natt boppam ndax noddukat bi ne allahu akbar kooku yàlla la wooteel léeg-léeg yow yàlla mi la woo mi woote yow mi wisiwut ngir ne da ngaa jàpp ak loo mën a jàpp nag xalaat loo mën a jàpp moo xam ne da ngaa nekk sa place moo xam ne da ngaa nekk sa atelier moo xam ne da ngaa nekk yow mosom bi yaa ngi ca kaw bu mu ci mën a doon rek allahu akbar ji ki koy wax yaa ngi moom yéen a yam ca ka moom allahu akbar muy sunu borom tabaraka wa taala gis nga allahu akbar ji bu daanoo nga ne man de wax dëgg yàlla xanaa su ma noppee rek am na ci ñoo xam ne sax bokk jullit yi jàkkee ji saa bu ñu ci jaaree rek accident la waaye xalaatu ñoo bàyyi dara jenn yitte ngir dem jàkk du nelaw yañ xalaatuñ ko dagg même garam place bañ toog gaa yi maye xalaatu ñoo bàyyi mukk loola gaa yi wax di dem jàkka ji donte ñu ngi dégg na ñu ngi dégg ak jàkka ji ndax lan mooy seen yoon nekku ci jàkka lu doy waar ndax lan mooy sunu borom tabaraka wa taala yow mi toog ci garam place bi dégg na demoo da ngaa neex waaye bu ko neexoon subhanallahi wa bihamdi doo tax sax garam place bay toog ci garam place yow mi nekk sa atelier ba mënoo dem jàkka ja wéet gëm la defal ak jàmm ja moo tax nga toog ci atelier naan ma àggale waaye bu ko neexoon doo sax xëy si bay toog ci atelier ba bokk julli nit ki balaa mën a bëgg yàlla borom subhanahu wa taala nay xalaat ay xéewalam ci boppam da nga xam ne xéewal yëpp xalaat xéewal xëy rek dara méttiwu la nga am jàmm dara méttiwu la nga mën a dem liggéeyi rek te bala nga xam ne jàmm neex nga xëy benn bis la yàlla xañ la ko subhanallah nga xëy rek yàlla xañ la jàmm benn bis laa wax de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki war na gëm ne alaxira moo gën adduna ki bëgg alaxira ni ma ko waxee léegi dana fonk jaamu yàlla waaye dana fonk it maanaam liggéey bu leen jàpp ne mukk lu am nañu xalaate loolu jàpp ne nit ki su bëggee adduna wala boog su bëggee alaxira wurta yëngu ci adduna ankay yow mi bëgg alaxira dëgg sax ne yaa war a sonn ci adduna ngir ne
sonn googu ngay sonn ci àdduna ngir am loo dundee am loo sàmme sa ngor am loo sàmme sa diine loolu bokk yi moo lay may alaxira waaye gis nga boo amut lu may yow da ngaa dëkk di ñaanaatu wal iyaazu billah da ngaa dëkk ci lebaatu da ngaa dëkk ci di lijjanti te nangoo liggéey yow sa àdduna sax mën naa bañ a waxatuma sa alaxira ab julit daa war di fàkku ji fa ida qudiyat salaat fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ard wabtaxu min fadlillah kon bokk jullit foofu taxawaay bu am solo la mooy kon képp koo xam ne bëgg na alaxira dana fonk jaamu yàlla waaye dana fonk liggéey waaye ci biir liggéey bi nag yow mi bëgg alaxira doo wor doo sàcc doo ci wax lu dul dëgg wallahi bokk jullit yi am na ci ñoo xam ne bëgg àdduna tax na ba ña ngay am de waaye nañuy def bay am ñàkk te bañ kaa am moo gën maanaam am na ci ñoo xam lañ yor fa ñuy jaar xoolutuñ ndax lii dagan na wala daganut ndax dañuy sàcc alal jàmbur bu ñu xoolee nit yi àdduna yi nga xam ne dañ leen ay waa àdduna leen defar mu suñ njiit yi ñuy jiite nii ci àdduna mat suñu bokk jullit wallahi léeg-léeg nit ñu naan ñuy naw nit waaye dañ kaa war a yërëm bu ñu la diw xëy na am ay milliards nga sawee kay léegi jekk na ba di ko ci ñee nga war a yërëm gis nga nit lépp lu mën a am lu dul yàlla subhanallahi wa bihamdi lépp lu ma am lu dul yàlla yàlla gën loola léegi loolu nitu diine mooy gëm loolu maanaam nit ab julli moo jàpp loolu mais nit àdduna danaan maanaam déedéet maanaam ëllëg ñëwagut bal sax ñoom ñi nga xam ne ñooy nit àdduna ñoo leen jàng ba jeexital ci ñoom dañ leen wane ay àllaaxira yooyu yëpp ay diine sax bokku ci yëf yi maanaam système bi ci boppam mooy pour dund képp la nit ki na nga fexe ba rek même bu ñu lay jàngal ñoom dañ naan la na nga fexe ba maanaam njàngum tubaab dañ naan na nga fexe ba bu la kenn nax koy jëflanteel na nga fexe bu mu la nax te yow nag soo ko mayee nax na nga ko nax boo ko naxee yi na nga fexe bu mu xam nax ya fii ni gars yi ñuy jiite nii kuñ ci fal rek maanaam ay at yu néew ay milliards nga yor te buñ demoon di la wër foo jaaroon milliards yi foo maanaam fu mu jaar duñ ndax lan am na jàng nañ leen nan la ñuy fexe ba boo sàccee da nga raw te kenn du xam noo def ba sàcc bokk jul ñun jullit yi buñ gëmee loolu loolu day jeexital ci ñun moo tax bokk jullit yi wallahi aaya bii dañ koy defar suñu doom yi nañ ko defar ñun bàyyi waaye nañ ko defaral doom yi yàlla nee na képp ko bëgg àllaaxira te jëf ngir ci àllaaxira wa huwa mu'min am solo nga nii wa huwa mu'min adduna mii de bokk jullit léegi maa ngi koy wax bokk yi ma jógee ci barab yi feeraas bi bokk jullit ku fa xëy barab yi yandu te dara soxol bi yëgoo ca dara war nga tiit te alaxira mii wax bokk jullit ne moo ñu war a yitteel man ak yéen adduna xam nga lu tax mu ñàkk solo loo fi mën a am xalaatal wutali kër wutali oto wutali compte banque wutal benn laxza bu néew nga ñàkk lépp war a dem ci geneen kër gi nga xam ne moom loo fa defutoon doo ko fekk te kër googu tuxu amu fa kër googu ñuy jëm muy alaxira may wax nii tuxu amu fa bokk jullit yi alaxira dee amu fa alaxira loolu lahiya alxayawaan law kaanu yaalamuun yàlla ne wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahibun wa lahwun wa anna alaxirata lahiya alxayawaan law kaanu yaalamuun ay waay bu gaa yi xamoon loolu yàlla ne ay nekkoon ak a neexoon gaa yi xam ne dëgg dund alaxira la am ngir jeexal bokk jullit yi lan moo ñu dal man nag maa jiitalu li may laaj nii lan moo tax suñu kër yi adduna yi ndax kër gi mënut a ñàkk waaye ni ñu koy defee maçon bi boo koy liggéeyloo bu la mënee nax ci bagage yi nga koy jënduloo dana ko def maçon bi nga xam ne nga koy fay journée bu dee leer journée nga koy fay jàppal de nu ko neex lay liggéeyee ngir na journée comme moom journée am dee na day diglu rajo
ñu tappali ko neex leen surnaam jeex tailleur bi même chose da nga koy jox sa alal fay ko mu ne la bis sàngam da la dawloo di ba mujj da ngay mujj mer ba nar xuloo moom soog a def mécanicien ba même chose pièce bi nga paan bu jër juróom fukk wala téeméer man la kaa jaay juróomi téeméer wala ñaar téeméer ànd ka koy jaay commerçant ba mbokk jullit yi xoolal waxtu yi mooy ñëw waaye ñun ñëpp xam na ne ñun suñ dundin bi ñi ngi am waaye est-ce que li nga am mi ngi lew te bokk jullit xanaa xamu leen ne saa bu ñu amee lu ñu am lu mu bari bari bu lewut yàlla moom du gërëm boo ci ñaanee du nangu boo ci jaamoo yàlla du jël ndax lan inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadayta ya arhamar rahimin yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin